yan kàddu nga ci sànni. maa ngi leen di fay. xaar damay ànd ak déggee te ñoom. xaar ma sànni ci ñaari kàddu. waaw maa ngi leen di fay. waaw. waaw. waaw lan leen ci mën a wax kon li déggee wax rek nañu xaar justice lu mu wax ñun ñu xam ne carrément ñun daal kii yoon daal la ñuy déglu parce que déglu yoon daal moo fi nekk te moo fi sas taxawuñu pour kenn taxawoo pour kenn pour kii Aziz Dabala la ñuy taxawal yaa ngi dégg yàlla daal yéen daal yàlla rafet daal ci bàkki Seydina Mouhamed mais kon li may wax rek nit dafa lëndëm nit kenn géej nit kenn mënu koo xam nit a lëndëm te doomu aadama moo soxor ndax soxor moo war indi lii lépp bon moo indi lii yëpp ba ñee sa nawle moo indi lii lépp yal nañ yàlla musa ci lu bon waa ci bàkki Seydina Mouhamed yal nañ yàlla musa ci lu bon ñoom man duggoon naa ci biir léegi ñëw nañu waaw loolu la yoon wax nee na ñëw nañu mais boo déggee yenn saa yi yenn kàddu yi ñu naan xarit amatul ak du ma fréquenté nit te loolu lan nga ciy wax. waaw xam nga fi ne ku yebu ñun ñëpp rek ku tekk na nga xoolaat sa bopp te mën naa ne guddi yi ñu toll sax ñëpp a xoolaat toogaat seen bopp tëggaat seen bopp man xale yi li tax ma ñime leen ma bëgg leen Ndeye Gueye moo tax parce que man Ndeye Gueye laa ci moom laa nekkoon daanaka seen kër laa nekkoon macha allah xale yi takk ma fa bëgg ma fa ma jóge bu rafet ñoom ñëpp nag bu ñuy dem programme sax sama kër la ñuy solo Maguette Secko Ndeye Khadé Nabou Leye ak Khady Bambara Kaja Diop duma bàyyi kenn su ma limee rek damay juum xale yi fecckat yëpp dañ maa bëgg yaay rek lañ may woowee yaay rek lañ may woowee Aziz Dabala mi bëgg ma respecté ma ba bëgg a dee fonk ma nag jox ma cër lool nag moo tax lii nii ko dal tey ndog bii ko dal tey wax dëgg yàlla lebal ko nit ñi de Aziz Dabala daa bëggal doomu aadama yi ba bëgg a dee te doomu aadama yi bëggaluñ ko Aziz Dabala daa bëggal nit ñi ba bëgg a dee te doomu aadama njaay yi bëggaluñ ko lii ñu ko fayee ñaaw na lii ñu ko fayee ñaaw na salte na waaye yal na ko yàlla leeral ci bàcc Seydina Mouhamed. en tant que jigéen yenn saa yi ngay dégg yenn wax yi ci ki nga xamante ne nii moo di Nabou Leye aussi coow li daal di bari lool lan nga ciy wax. Nabou Leye daal fi ne ni kenn mën a gën a wax dara ci Nabou Leye dara yoon daal moo fi nekk yoon la ñu xaar mu def liggéeyam ñu xool ba xam li ñuy wax dëgg la am du dëgg waaw bu soobee yàlla. waaw bu yoon paree ñu xam liy dëgg ak fi dëgg gi nekk ñu dëgg rek lañ soxla fi ne ni te yoon rek moo ñu ko mën a may yan nañ ko yoon may ci barke Seydina Mouhamed ndax lii dafa ñaaw.